حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame ay bi nga xam nag ni mooy far say bàkkaar mooy ban waay ma dema waaw walladina ida faalu faahishatan aw zalamu anfusahum zakaru llah wastaghfiru zunuba wa bayafu zunuba ila allah boo ko dee jàng fukki yoon ak juróom ñett bàkkaar boo am dana xosti ko ba jeex tàkk bindal waay ma dema mu ni nag ay bi nga xam nag ni boo ko bindee ci téere takkal ko ab liir yàlla mën caa def barke surtout taxaabun même juróom aay yi ci jëkk sax doy na aay bi nga xam nag ni yanbaghi lil insani ida marra biha an yaj'ala yadahu ala rasihi laay bi nga xam ni boo ko rombee ñu di ko jàng war ngaa fam sa loxo teg ko sa bopp jan laaya la laman sana hada al quran moo tax jibril nee na muhammad yàlla nee na lawan zalna ku ko jàng tufli ko sa bopp shifaun la min kulli dain ila saam saafara la ci bépp jàngoro ndara saam nag mooy dee kéema la ko jàng saafara وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame